yonent bi alayhi salaatu wa salaam ala surrul muluki laha dukhulun wa nadmul kufri fi nafsi mahim wa nazaat at-tuyur kaza wa musi li xannaani yakunu min al-xatim waaw noonu la ko toppee tabarakallahu ci xilaafu bi ci noonu yàlla tabarakallahu ak yeneen yi nga xam ne bind na ko di wax importance guddi gi nga xam ne am na kon nag ñun yàlla defal nañu daaw ñu fekkee ko ren fekkee nañu ko yàlla ko fekkee déwén te guddi yi nga xam ne ñu ngi koy màggal yàlla di ko nangu fii yàlla di ko ndax bu ko yàlla nangoo suñu àdduna baax suñu àllaaxira baax suñu lépp baax kon yàlla ñu ko defal kon nag ñu ngi def lool di kontaan lool ci taxawaay yi nga xam ne tabarakallah ñu ngi jaa amee nañ ko muy Badalu Oustaz Mor Talla tabarakallah ñu ko waxee moom di suñu doomu bàjjan tabarakallah ak ñi fi jaar ñëpp ñu di ko sant di ko gërëm ci waxtaan yu am solo bi waaw léegi ñoo demee loolu rek tabarakallah ñu am ñu ko programme woon waaye tabarakallah bu demee woon beneen day wax ba ci digg ko tabarakallah mu jox ma waaye nag matal na ko sax waaw yàlla fay kon nag ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm nanu xam ne fii caaxaan indiwul waaw caaxaan indiwul Sëriñ Babacar Si ma ñuy woo ca Dakar mi ñuy wuy tey moo ci fekk Sëriñ Babacar ma ñuy woo ca Dakar wala sa Louga wala sa Ndar mi ñuy fekk si tey moo leen fekk si kon boo fekkee Sëriñ Babacar war nga ànd ak xorma ànd ak yar ànd ak teggin moom dafa wax bàyyi ni maa xurmatu seydi illa xurmatul maliki faqtarimu fii tarkiza aab Sëriñ Babacar Si nee na Mawlana Seex Seydi El Hadji Malick nee na ku ñàkk fekke rek moo koy ñàkk fekke waaye nee na ku tedd rek moo koy xormaal moom Mawlana Seex Seydi El Hadji Malick waaw boo ko xormaalee nag di ko xormaal dëkkam bii ndax ñun ñoo ñëw ba ci waawaat di def lu ñu neex di wax lu mu neex di sol lu mu neex di jaar lu mu neex waaye mag ña ñu mun ko woo mag ña di Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala di dund ñemewuñ ko woon bi mu génnee àdduna ñemewuñ ko woon kon nag nañ bàyyi xel dëkk tabarakallah waaye dafa xel ko bi muy ci wàllu góor ñi di ci wàllu jigéen ndax di jaay dëkk bu mel nii boo ko ñëwee mën nga fay defar mën nga fay yàqu te nit fi yàqoo nag mooy nga ñàkk a xormaal dëkk bi te ñàkk a xormaal bi nag mooy nga soloo noo war a soloo wala nga waxee noo war a waxee wala fa tabarakallah comme li ñu doon wax sànq ñuy waxtaanee Sayyiduna Muhammad ngay toog di wax waaye boo xormaalee dëkk bi ba tabarakallah xormaal nga borom dëkk bi boo xormaalee borom dëkk bi xormaal nga Mawlana Seex Seydi Ahmad Tijaan boo ko xormaalee xormaal nga Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wa salaam ñoom nag ku leen xormaal yàlla defal sa àdduna defal sa laaxira kon nag tabarakallah xormoo ñi ngi yamani foofu dañ doon kookali rek sëñ bi kontaan nañ yàlla koy ñëpp képp ku fi teew yàlla faj sa aajo ci biir ak ci biti yàlla guddal fan yi niñ fi teewee ren déwén yàlla fi teewee loolu kenn bañ a manqué suñu nag yi itam ñu ñaanal leen ku ci mel ne suñu waajur ak tabarakallah waajur ya nga xam ne ña nga ca kër ga dañ leen ñaanal yàlla ndax Oustaz wax na ko sànq lii du ñun waaye ñoom ndax liggéeyu mag ne kon nag tabarakallah yàlla bàyyi leen fi jaay sa ànd bi di jaay si yàlla ko yàlla yëkkati yàlla jëm ca kanam yàlla bokk ci si yi ñuy gën a siiwul yàlla bokk ci yi ñuy gën a bàyyi xel yàlla bokk ci yi ñuy gën a mag di dara nekk ci numéro Muhammad wa salaamu aleykum wa rahmatullahi ñu sant rek te gërëm comme niñ ko daan defee rek dëgg-dëgg Oustaz Babacar Oustaz Khalifa kontaan nañ bu baax a baax lii nga def nii ëppoon naa bañ a def
te dina tax tamit xale yi nga xam ne xamuñu la woon te nga nekk seen mbokk fépp fu ñu dajee teg yow daal ne oustaz Khalifa ngi nii yow tamit du ñàkk xale yoo ci xàmmee kon oustaz bi ñu lay sant bu baax a baax di la gërëm waaye oustaz Talla ñu lay waxal ne la xam naa c'est ba nga yokk ak programme bi rek waaw c'est ba programme bi bu déwénee jàmm nga jëm ko yokk gën a yokk temps bi tuuti ndax oustaz Khalifa ngi nii waroon nañ ko may temps bu gudd woykat yaa ngi nii toog ku nekk waroon na woy ak yeneen oustaz yi fi nekk waroon nañu waxtaan kon loolu yëpp du xaj ci temps bu gàtt buñ ko fekkee déwén ak jàmm incha allah nga yokk programme bi ba mu gën a gudd incha allah ñi ngi sant woykat yi yëpp di sant oustaz yëpp tabarakallah waaye tamit ñi ngi sant waa organisation Tourou famille bi yëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm ginnaaw bi ñu sant famille Badiar yi yëpp bàyyiwuñu kenn ci famille Badiar incha allah ñu ngi sant suñu imam Omar Ndiaye ginnaaw bi ñu joxee ndigal ci gàmmu gi jox ñu ndigal ci dal bi kon li olof yi wax lu amul seede baaxul Mor nee na imaam woon na ko ñaari yoon di sant di gërëm waaye it imaam jabale woon na fi imaamam maanaam doomam Serigne Mass tabarakallah Serigne Mass Ndiaye moom tamit bu ñëwee ci suba ba léegi lépp lu ko imaam waxoon na nga ca waaw soññi na xale yi ba xale yi jàng nañ fi ñaari kaamil ci alquran moom te jógee doom yi nga xam ne papaam joxoon na ko ne ko su ngeen demee na ngeen ko sikkar ànd naa mbooloo mi yëpp ñu sikkar doom yooyu yëpp comme ni ñu ko papa waxee woon jëfee nañ digal yi incha allah yàlla ko yàlla nangu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant Abdou Ngone bi nga xam ne moom mooy borom dëkk bi moo fi teewal borom dëkk bi mooy ndawam waaw nga xam ne fépp foo ko jaar am soxla moom moo fay dem Abdou Ngone ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm ci taxawaay bi rafet na lool tabarakallah ñëpp kontaan nañ fépp foo nga xam ne Badiar war na fa taxaw rek am na fa soxla nga taxaw fa bu dee lu ñuy jëfal nga jëfal Badiar bu dee lu ñuy waxal nga waxal Badiar ba mu rafet ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di sant nag mboolem sa kilifa yi nekk ci Badiar nga xam ne yaa ñoom yi ngeen a bokk di doxal Badiar ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm bu baax a baax bàyyiwuñu kenn waaye it ñu ngi sant mboolem ñi nga xam ne daal jël nañ seen loxo dugal ko ci gàmmu bi ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn mboolem ku dugal sa loxo ci gàmmu gi rek ñu ngi lay sant di la gërëm ñu ngi lay ñaanal li nga jël ci sa alal joxe ko ci guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu déwénee jàmm sa alal yi rek yàlla na nekk sa asakay déwén mboolem ku ci dugal sa dërëm rek lu mu tuuti waaw lu mu tuuti rek ku mu ci mën ci doon rek sa alal yi rek yàlla na nekk sa alal yi déwén ñoom ñëpp nag bàyyiwuñu kenn incha allah gis nga ventilo yii ngay gis mooy upp nit ñi mu féex ba bëgg a dee benn jaam ci jaami yàlla yi moom moo ko jënd jox ñu ko nañu monté leen ko ndax jamono ji dafa tàng ba pare nag nañu turam bëggul kenn tudd ko tabarakallah am na yeneen i jaamu yàlla yoo xëy dañuy jox seeni xaalis ne bu ñu kenn bind ci carnet bi bu ñu kenn wax ñooñu nag tabarakallah yàlla tax ñuy def c'est-à-dire ñi nga xam ne joxe nañ ba pare ñu bind seen tur wala ñu wax leen ñu wax ko ñooñu it yàlla tax ñuy joxe waaw ndax joxe maanaam joxe ngir yàlla mën naa nekk ci suuf mën naa nekk ci kaw te ñaar yëpp ay baax te ñaar yëpp ñooy baax kon nag ñi joxe ci kaw yàlla fay leen ba ñu kontaan waaye ñi joxe ci suuf yàlla fay leen ba ñu kontaan am na ñoo nga xam ne bëggoon nañoo joxe mais dañoo amul ñooñu yàlla
sotti leen am koom ba ñu kontaan ba nga xam ne lépp lu ñuy joxe ci daal bi kenn du leen ci man yàlla ko yàlla def ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi sant nag waa organisation bi bureau yi nga xam ne ñoo nekk Badiar ak bureau yi nga xam ne ñoo nekk Dakar ak it bureau yi nga xam ne ñoo nekkee bitim réew bureau yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci turu président Pape Ndiaye ak ci vice président Talla Ndiaye nga xam ne Pape Ndiaye moom it kenn du moom Pape Ndiaye président buñ nee dara bii Pape Ndiaye mooy président bi dañ naan ban Pape Ndiaye waaw ndax modeste rek ak yaroom ak dalam waaye moom mooy président waaye mu jël lépp teg ko ci loxol Talla ba Talla ñëpp lañu xam Talla moom la ñëpp xam bu ñu nee kan mooy président bi rek dañ naan Talla Ndiaye mooy président waaye Talla Ndiaye ndawal Pape Ndiaye moo ko leen liggéeyal ma bu koy liggéeyal waaye nag Talla gàcce nga laa mi ngi koy liggéey bu rafet mi ngi koy liggéey bu teey mi ngi koy liggéey bu dal tabarakallah yàlla yàlla fayante moom Talla ba mu kontaan wax dëgg li taxoon ñu jiitu leen ko léegi rëccuwuñu ko benn yoon wax dëgg yàlla ndax mi ngi koy sellal ci ni mu ko war a sellale te sawar na it day bàyyi liggéeyam jóge Dakar di consommer gasoil boppam ba yegg si ci kër gi su yegg see taxawee liggéey bi nekk fi ba liggéey bi pare te taaw mu war a dem liggéey ci place am wala ci bureau bu fekkee fa la ne bàyyi ay liggéeyam ñëw topp liggéey bi nga xam ne am na ci intérêt naam ndax ay mbokkam lay liggéeyal waaye bu dee intérêt bi jëm ci poos amatu ci waaw day bàyyi ay intérêt yu jëm ci poosam ñëw di topp intérêt boo nga xam ne intérêt waa Badiar yëpp la loolu nag moom tamit yàlla rek dañ koy bàyyeel bu fayante moom ba mu baax tabarakallah incha allah waaye it ñu ngi sant jigéen ñi tabarakallah ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn xam naa buñ ci tuddee présidente Ndeye Ndaw ak présidente Anta Fall ñoom danañ yóbbaale jigéen ñëpp ndax ñoom ñooy seeni présidente kon nag jigéen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm bàyyiwuñu kenn gis nga ca suba ba yegsee ba léegi ñoom ñoo nekk ci waañ wi nekk ci saxaar si nekk ci tàngaay bi xam nga waañu nawet ni mu tàng ñu nekk ci tàngaay bi ca suba ba léegi jóge wuñu fi wax dëgg ñii war nañ leen sant war nañ leen gërëm ñoom it yàlla tax ñuy def kër gaa ngi nii sedd guy ventilo yaa ngi nii di upp waaye kenn gisu leen ña nga ca waañ wa nekk ca rek ngir bëgg lépp yéwén nii ngeen fexee ba lépp yéwén yéen jigéen ñi yàlla yéwénal seeni mbir yéen tamit yàlla yéwénal seeni mbir ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwuñu kenn ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jigéen ñëpp ñu ngi leen di sant waaye góor ñi ñu ngi leen di sant tabarakallah xale yi ngay gis nii nekk ay xale di ñuy ndaw kaamel bi ci suba ñoo ko jàng ba mu jeex ñaari kaamel yëpp ñoo ko jàng ba mu jeex ànd ci sëriñ Maas tabarakallah ay xale la waaye ñu ngi leen di sant yéen tamit di leen di gërëm ndax mënoon ngeen a egsi Tiwaawan sol seen yére dugg Tiwaawan di wëree bu bëri ngeen dem fa kër ngeen naan fa dara waaye yéen a ngi nii toog depuis suba ba léegi di déglu waxtaan yi ginnaaw bi ngeen jàngi seen alquran ba pare yéen a ngi toog di déglu waxtaan yi waaye yéen a ngi toog di xool mag ñi ni ñuy doxalee pour boo léegi yéen tamit ngeen jéem a doxalee loolu wax dëgg bi ngi leen ci sant bu baax a baax di leen ci gërëm waaw Mor mi ngi firndeel rek li ñu wax nee na ba léegi imam mi ngi woote nee na nii rek imam mi ngi koy woo kon nag imam xam naa ne olof bi wax naan geenu loolu gudd na waaye boo ko laalee rek borom yëpp imam sori na fi de nekku fi de ba nga ca Badiar waaye mi ngi jamono bu nekk mi ngi woote di nemmeeku lan moo xew ci dal bi naka ngeen nekkee naka ngeen toogee waaye oustaz imam ñu gën a dalal sa xel rek jaarale ko di turu Serigne Mass Mbireen pour waxal ne la imam dal bi yëpp ñu ngi ci jàmm li nga bëgg mooy tegu ci sunna tegu ci alquranul karim waa dal bi yëpp ci loolu moom lañ nekk xam naa ni Seydi Ay Malick waxoon ne na ngeen màggal guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mu joxe condition ne su fekkente ne naawul araam du ci am su fekkee wàllu araam du ci am man ngeen ko màggal
waaye nag mu ne bu fekkee wàllu alaam da ciy am woowul kenn pour mu màggal guddi yonent waaye nag condition bi nga xam ne moom la Seydina Hadji Malick joxe woon condition boobu imam ñu xamal ne la ci suba ba léegi ñu ngi koy respecté te suba ba léegi ñu ngi koy respecté te dinañ ko respecté incha allah ba bët set te dinañ continuer di ko respecté kon nag imam ñu dalal sa xel ci loolu incha allah waaye ñi ngi sant ñi nga xam ne ñoo nekkee bitim réew waaw ñi nga xam ne ñoo nekkee bitim réew xam naa ñu jaaree ko ci suñu membre bu ñuy wax Youssou Asta ñu jaaree ko ci moom suñu membre boobu di Youssou Asta buñ jaaree ci moom sant ko sant nañu waa Europe yi yëpp moo xam ñu nekk Italie wala ñu nekk Espagne wala France wala fu waay mën di nekk rek ci Europe ak Amérique yëpp fu waay mën di nekk xamal ne ñu ngi lay sant di la gërëm lu ci waay joxe rek di sant lu ci waay joxe rek di sant ñu ngi leen sant ñoom ñëpp di leen gërëm bu baax a baax a baax bàyyiwuñu kenn ci ñoom waa Espagne yëpp ñëpp waaye duñ mën a bañ a sant Alhaji Mbaye Gueye Alhaji Mbaye Gueye ñu ngi koy sant bu baax a baax muy Mbaye Gueye Dileem ñu ngi koy sant moom di gërëm moom bañ nee baax laa doon ak ñun Siir Mimala Liir Lam-Lam Alsaxeer ba kaamee bi daal mi ngi ànd ak ñun li ma bëgg a wax mooy bañ commencé te première dal la commencé di ñu dox chaque année mu ñuy dox aw nag ba ci atum ren bi nagam yu ñëw na kon nag imam xama Serigne Mbaye ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm li nga ñu dox lépp gis nañ ko incha allah yàlla mi tax ngay def yàlla na fayanteeg yow ba nga kontaan incha allah yàlla na yàlla gën a dooli yàlla na yàlla gën a dimbali yàlla na yàlla jàppale pour yàlla gën a taxaw bu baax a baax yaag sa rakk yu baax yi ñëpp sa jarbaat yooyu duñ leen mën a tudd duñ leen mën a bañ a tudd du ngeen Mbaye si Jaay Mbaye si Jaay tabarakallah bu nekk nit ku baax ba nga xam ne daal bii kenn mënu ko ci xaalis bi ñuy gàmmoo kenn mënu ko ci Mbaye si Jaay ñu koy sant bu baax a baax di ko gërëm ak sa rakk Moori ak sa jarbaat yi ak sa doom yi ak sa rakk yi ñëpp daal tabarakallah ñu ngi leen sant bu baax a baax di ko gërëm Oustaz Talla gis ngeen ko ñëwee taxawaay bi fi am jàngal nañu yonent bi ba pare ñaax ñu ci liggéey ñaax ñu ci jaamu yàlla kon tabarakallah ñu ngi leen sant bu baax a baax di ko gërëm wax na ne yéen ñu nekkal fii ñun ñu nekkal leen fee te it dëgg la noonu ma ko waxee noonu la amee ñun ñoo leen nekkal fii ñoom ñu nekkal ñu fee kon nag mi ngi noonu ñu ngi sant it Oumy góorgóorlu xam naa ko laay jeexalee Oumy góorgóorlu moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm moom sax xam naa bëggul ko sant ndax bu daan envoyé ay audio sax naan ñu ngi gërëm Oumy ndax daan naa ay loolu de mate ko ci ndax loolu taxumaa jóg wax na dëgg waaye nag kenn mënu koo bañ a sant ndax moom it gis nga dal bii peron bi ñu toog nii béton bi ci def mën nga wax genn wàll gi yëpp moom moo ñu ko jox genn wàll gi yëpp ci béton moom moo ñu ko jox boole ko di génne xaalisam di ko joxe gis nga dal bii tiraanga jii fi nekk muy ceeb beeg diwlin beeg bagage yi nekk yëpp joxe na ci participation bu am solo moom Oumy góorgóorlu beneen bi ci des tamit kër gii gis ngeen ni mu taaroo rafet ba bëgg a dee peinture bi moom peinture bu rafet moom moo summiku ànd ak ay xaleem ñëw sol tëneem bu ngeen seetee ci vidéo yi sax di ngeen ko ci gis mu sol tëneem yore peinture kaayam di peinture ànd ak ay doom ànd ak ay mën naa wax ay doom sax ndax ay xaleem ñu ngi liggéeyal loolu kon nag Oumy ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm kër gii ni mu leere peinture bi ni mu rafete sa àddina ak sa àllaaxira yëpp yal na ko yàlla leerale noonu yal na ko yàlla rafetal noonu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam famille Badiane bépp ñu ngi lay gërëm famille Badiane bépp a ngi lay gërëm waaye kenn desul ñëpp a ngi lay gërëm Oumy kon nag jërëjëf yàlla wéral sa loxo te liggéey bi ngay liggéey yàlla na ci yàlla avancé rek dem na yóbbu la ci kanam ba li nga ci bëgg a def lépp nga def ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp loo ci xëcc rek yàlla la ko yàlla jàppalal ci barke guddi gi ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi sant ñëpp bàyyiwuñu kenn Seydi Jamil mi ngi lay sant Jamil Jamil mooy président organisateur yi yëpp mooy seen président kon nag Jamil yi ak sa équipe amuñu seen pay ñi ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm président bi ngi leen di sant ak waa bureau yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm bàyyiwuñu kenn organisation bi rafet na xale yi yaru nañ dal nañ te mën nañoo joxe ñam boole ko di leen wax ñu neex
ma ne ko bi nga reetaan ba sax ay mag lañu ñun de saa ay mag lañ sànq rek moo sama xarit bi maa ngi ko koy wax ma ne ko amoon nañ genn góor bu daan nekk ba jaar buñ daan dem dam ñu daan sonal di ñu laaj xaalis ñu koy jox xaalis boobu ñun ñoo nekkoon ay ndaw ma ne ko nag léegi ñun ñooy mag ñi kon nag léegi comme ñun ñooy mag ñi léegi ñu xale yi tamit dañ leen di laaj xaalis yu ñuy jox comme mag ñi dañuy daan laaj xaalis ñu leen koy jox xale yi dañ leen di laaj xaalis ñu koy jox mu ne waaw li nga wax moom dëgg la moom léegi da koy mën laaj xale yi xaalis waaw ci beneen façon laa koy waxee moom xam na fi may waxee tabaarakallah kon mi ngi noonu xale yëpp ñu ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm kontaan nañ ci ñëpp bàyyiwuñu kenn incha allah loolu yaa ngi may dégg bu fekkee am na benn ruq bu des boo nga xam ne bëgg ma ko si jant gi nga fàttali ma ko rek su fekkee mat na it ñu ñaan ndax dafa mel ne waa Njóobeen bëgg nañoo ñëw waaw waa Njóobeen ñoom lay jóob ñoom ñoo yore ñoo nekk ca waañ wa dafa mel ne bëgg nañoo ñëw incha allah xam naa kon bu fekkee cant yi jeex na rek amul benn ruq bu ñu fàtte kon su ma defee ñu bàyyi la ñu def yi bu Njóobeen incha allah. projet BN bi. tabarakallah borom rajo yi tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm Badaloo nee na mi ngi lay sant di la gërëm yow ki yore rajo yi ndax rajo yi neex na leer na ah Badaloo waaw xam nga waykat yi ñoom ba rajo bu neex rek lañ ko fii nag boo leen joxal micro mën nañu fee faral ndax waykat dañoo bëgg rajo may wax ma koy jottali président loo wax président nee na fii ba gàmmu déwén dañoo am ñaari procès nee na benn procès bi mooy dañoo bëgg benn doomu bayar bu ne ñu sas la benn carton karo bi lu muy jar 5000 lay jar wala 5300 kon président nee na